misal rek sangam la mari kala bari da def ni ci bagage ci tourner rek waaw waaw ni bako bari na jaan bari na lol wallahi do la am ni lu ko ni japp ko dig yalla ko nako baye dan def rek wallahi wallahi tay ja ma dugon fi di won damay set sama ben xarit mam jaara sama xarit bi tamit mom danaka ginaaw tele bi ma yor fani addu bi ko setal momoko carrière waaw waaw mu nek lo xamanteni ku jappal jaan dan koy woné dugoko fo ni dem intervention jani dan koy dem filmé dugoko fo pour addu di setal di woné ciosan di woné tele li fuma mbon ba legui dal lo xamanteni mam am lay ci ko def ñom ma lañu jox mbir mi sax pour ma di len doxalal ci andi waaw may dafa ci way ñi ngi sant bu baax mo fa badre medou alhamdullilah sant rek serigne de laal ko daan ñu fi daan ñu jaan defal jaan ci lu ne war ko na dem sama goor gi nga xamni fekk won na jamono xamone ko moy serigne xamone ko moy sama baye si mo la way wax nonu do daan and neena moy mo sa biene ndesan tabu sen way ci bana bana daan dama de da melni xamna ol xaw pour ngi jaan bana ma daal di jël auto dem woy serigne jay ci eaux-et-forêt waaw bo mu ngi jige eaux-et-forêt deug nga ba exi ñu ne le ñu nga ne lay yobbu ko xala bi farna ba mu ngi dem ah daal di vitax lox ba mer daal di mer lool lay sa lay sa dugg ci nit daal di fon lox ba ah ki ngosse la waro na ci fekk tout ci roobi waro na ma fekk tout rek ci roobi ci defatu na de waaw faatu ko bare ngir renga mo ci waaw na renga mo ci ko fon ni rek loxo bi ne ah mbose la ñu daal di and daal di leen wa alaykum salaam damaay takal takna de way da mu dina la ko jappal mu juk legi ci katal ko tere wa la ko ñu daldi ko ma da ñu daldi ko yobbu ci fakh ba dañ ko gassa gass ba mu ne ko nik ni ko nu set indi ci bu mu indi fi dekk bi dañ ci ser ha epi daw ay ma hilal na wa la ko ñu ne ma mu daal ci nga dal du nit man ko ñu tege ay yalla ko ko fon dañ leen koy ñaanal fon gu du gal ndak wel ndaysan ndaysan serigne serigne ko war amul morom ci tedd ma babal lepp ci tedd amul morom xar bu baax ben soosé bu dëkk fa la ci kaw ñu naan ko sané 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 waaw moom itam na nga leen téxal ko yeex na dem bo bëre bo xol leen seen tool xol leen ba mu leer waaw dimbalé leen ko jërëjëf Baye Moussa jërëjëf Baye Moussa waaw acca bismillahir rahmanir rahim lepp du ngeen sakku yalla ci bur yalla def amin amin ya rabbal alamin wa ala alihi wa sahbihi
I'm going to go to the house.